Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngaleem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. ma dellu seeti ci cant geeti te jéema yeete ngir jëm yaaram Sëriñ Saaliw sañ moom lay fasoo kañ am naa ci sañ-sañ angaase naa fa Mbakke yaa fekki Iblis ne diina ji cas yow yaa ko xëy pes fokkar ci yaaram kola ko mox ko muy daw nga kar ko rendi ko jam ko suul nga ko yaaram dana ko jañse sangum sëriñ se ngir doo fi maase ak kenn yaaram man yuxu naa la tayallu naa la waxtaane naa la ci fépp yaaram ñun bëgg nañ la te sopp nañ la siyaare nañ la Seex Saaliw yaaram yéen gaa yi Samba
naa ñëw leen ci Bamba ñuy tagg yaaram bu niiri di taw doon roy ci yow kenn du jooyati mala xiif ci duniya mukk yaa man ci mbër yi ne danga doon booleeg roy ndamul am nga ndam yu rëy wallaahi yaay xaadim ñi xam ñëpp a wax ni ne ñu gis Bamba gis la wax ni sellenu teewul ci saay si ak baatit bi yaay Bamba waa ji de ragal gaag dëggal gaag muñ ga ak kër ga yaa ko yor te yaa yor ngorom jaab fu la jaab man ko yow mi de ku leelee su naan Seex Bamba laay seet ci xarnu de bu ne nit la fañ leen gaaw na may maam mi do fi de barki sëriñ Tuuba ngi seet yi kon waxtu loo xam dañ ko tënk lu ne nag incha allah Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot